Sadou Sam borom teraanga bu rëy bi ci Mbuur Sadou Sam yaanu de ko te xiifunu Sadou Sam yow la nu fekk Mbuur te meroowul la Sadou Sam Sadou Nabir fooy xëye Nabir waay laa ilaaha illallaah mbay Sadou Nabir mbooloo mi tàccuwaaneel Sadou Sam bu baax waay te ngeen xalal ko Nabir waay si se sori nga ma de Sadibou bu alwali maane Njaay Sadibou Rasulallah yam neen mi fi nekkoon te daan digle lu baax xayaarul alamin borom Madina na ñëpp sar xole ñu màggal Seydina Muhammad Rasulallah yonnen ki fi gën a bëgg Seydina Muhammad sar xoleel ñu màggal yonent Yàlla Mamadu bi mimin wa xaa'in wa mimin wa sa'altu mujiban yujibu su'al Seydina Muhammad na ñëpp sar xole ñu màggal borom gal yu rëy te Madina ana soppe yonen ana soppe yonen ana soppe yonen ki fi gën a bëgg ma sabaneel maa ngi nii Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Seexna Seex Saadu Labi Seexna Seex Saadu Labi kay dagata nim zaat bay Seex Taalibu yaak si daateek bu nag Anta Dramé si di bu yëpp Seex Saad bu neena xusa nabiyana yow yonnen bi asratil xisaal lam yaxtalim xattun wala loosilaan wal addu ma yuxriju minhu tabtali Seydina Muhammad كذاب باب الحق الممتلئ محمد أحمد خالد محمود مصطفى
yéen a koy aw Yuusu yaa ko wayoon mbëggeel ma jël ko way ko nabi ndax li gën a wóor bëgg na li gën a wóor waaye ana soppi Seydina Muhammad keneen ko fi bëgg muy salfaañe sa xol li gën a wóor bëgg na li gën a wóor ndeysaan nit ñi dem ay hôtel ñuy noos ci Mustafa suñu noosukaay mooy rasulullah lay lay la la yow Mustafa neewoon naa la yow la bëgg bëgg laa sopp laa mu jaral ma fanaane di la way li gën a wóor lay lay la la ku sopp Alaaji Malik bëgg rek dara maan jógal magal Maodo bëgg Maodo gën a wóore Habibulaay mu Sëriñ Babacar Si ku sopp Alaaji Malik ku toog jógal taxaw li gën a wóor bëgg Maodo gën a wóor lay lay la ana soppey Seex Saadu Labi ana soppey Seex Saadu Labi ana soppey Seex Saadu Labi maami alwali maami Njaay maami Saadu Aydara bëgg Seex na gën a wóore lay lay la la ku sopp Sëriñ Tuuba ku sopp Sëriñ Tuuba ku sopp Sëriñ Tuuba ku sopp Sëriñ Tuuba bul toog taxaw li gën a wóor yow Mustafa neewoon naa la yow la bëgg bëgg laa sopp laa gaay ana ki fi gën a bëgg Rasulillaay loxo ca kaw ana ki fi gën a bëgg Rasulillaay loxo ca kaw sallallahu alayhi wa sallam nabina sarafa ndeysaan bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nalaw ñu ni fanaane way Rasulallah bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nalaw ñu ni fanaane way Rasulallah moo tax ngeen bàyyi seen ba ngeen di joxe seen alal bàyyi ngeen def fu ñu dem ñun nii ñu may dalal amana Rasulillah moo nu teeral ana ki fi gën a bëgg Rasulillah loxo ca kaw wax leen naa nga saara ma ñëw tabala dama bëgg képp ku yaakaar ni yonent bi mën na laa ramm na nga wax naa la sharafa ca kaw al Mustafa mooy
ki ñu terale Mustafa nala sarafa nabina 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 nala sarafa nala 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 sarafa nala sarafa gën ñoo gën ñi bëgg ñoo Mustafa nala sarafa ma ne ku bëgg bëgg naa ku bañ na ma jox xayaarul alamin yeneen nabina la sarafa Serif alwale ko koy sama Serif alwale ko koy Serif alwale ko koy sama Serif alwale ko koy wali ma na jaay ko koy sama Serif alwale ko koy Serif alwale ko koy ci alwale ko koy si Saddu Aydara ko koy sama Saddu Aydara ko koy na ñëpp sarxal ñu màggal Seydina Muhammad Rasulullah mbooloo mi Cheikh Sadou Samb ne mi ngi gërëm may leen di mu wax waxam yéen ñi far ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi far ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may leen di mu wax waxam moom wax na ni mi ngi gërëm président Youssou Ndour ne ak ñi nga àndal yëpp nee na li ko defal ca Mbour rëy na lool déplacé équipe bi yëpp ak organisateur yëpp ñëw fekk ci kontaan na lool ay wi di rëm bëgg nañu Mbour bëgg nañu ci yéen yal na leen yàlla fayal boppam di jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mi kii ñëw kan la